wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki réew mi ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidiane waaye tamit tabarakallahu ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour bokki nag mbooleem taalibe bu Seydi Mouhamadoul Mansour borom daara ji mës a jàngal xam-xam fii ci réew mi nga xamante ni réew mépp nangu ni ku Seydi Mouhamadoul Mansour jàngalul xam-xam kala jàngal Seydi Mouhamadoul Mansour borom daara ji moo la jàngal mboolem taalibe Seydi Mouhamadoul Mansour yooyu nag ñoo daje nag fii ci loolu nga xamante ni moom lañ daan def fii ci Tivaouane kañ leen koy def nag di samedi 11 janvier 2025 bokk yi ñu leen di xamal ni nag bis boobu ñu ngi koy defee fii ci Tivaouane waaye ñu ngi koy def fii ci daara Seydi Mouhamadoul Mansour borom daara ji te Serigne Maodo Sow nekk fa fii ci Fooñi tabaarakallahu di leen ci woon ak képp ku jullit ñu ngi lay woo ci bis boobu nga ñëw ci xam naa ni ñuy def bokk yi dañuy jox kaddu gi rek Serigne Maodo Sow tabaarakallahu mu joxee ñu ñaan ñu doog a tàbbi ci programme bi. jërëjëf El Hadj mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi xalifa bi Cheikh Babacar Sy Mouhamadoul Mansour di ñaan yàlla guddal fanam wéral ciram ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci yëkkati kaddu woote ci ndigalal sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ne mooy xalifa Sy Mansour Sy borom daara yi ak mboolem ay rakkam mooy bésu alquran boobu xam ne dañ koy def fii ci daara ji di daara Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour Sy fii ci Tivaouane ci quartier Fooñi ñu war ko defee samedi incha allahu le 11 janvier 2025 ci fii ci daara ji di ci woo ñëpp kanaa ñu jox leen sunu mbokk taalibe seen Cheikh Ahmed Tidiane Sakho mu wax leen programme bi ni muy déroulé incha allah jërë ngeen jëf. Rahmaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak i ziyaara sof ko ci suñu kàddu suñu sëriñ Seydi Hadji Malick Maodo Sow bi nga xam ne moo ñu jox kàddu gi léegi jaare ko ci alxaaji di nuyu mbooleem ñiy déglu kàddu gi waaye jiital ci nuyoo bi suñu wayjur suñu kilifa suñu sëriñ Babacar Sy Mansour di ñaan yàlla yokk ko wér di jaare nuyoo bi ci sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane xalifa Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour mi nga xam ne tey ñi ngi toog fii ci seen ëtt toog ci seen kër di yëkkati kàddu gi muy kàddu daara ji di daara Serigne Mansour Sy borom daara yi nga xam ne yàlla dogal na Serigne Mansour ku nekk xam na ni dafa bari woon ay daara bañ tuddee ko borom daara yi ndax ni mu décentraliser njàngam ak njàngaleem fexe ba fu nekk rek mu am fa benn xal boo xamante ne wala benn lumière boo xam ne ña fa nekk danañu niitu yàlla dogal bii fii ñu toog di daara Serigne Maodo Hadji Maodo Malick Sow di benn fellit ci fellit yi gën a rëy ci daaraam yi nga xamante ne moom la samp fii ci Tivaouane ñu koy tuddee daara Cheikh Hadji Malick Maodo Sow te Serigne Mansour Sy affecté ko fii ci daara ji mu fi jàngale di fi taxaw xam-xam di fi former ay njaboot ay génération jaar fi loolu moo sabab nag bi ñu demee ba 2015 ñu gis ne génération yi fi jaar bari nañ lool xamante gi mën nay jafe parce que ay téeméeri nit te bokkuñu même génération bokkuñu même année su boobaa xamante gi dana jafe ñu ne kon nañu créer benn journée boo xam ne journée coranique lay doon journée alquran lay doon ñu mën fay daje di fa fàttaliku suñu biir waaye di fa mën a jëmmal liggéey bi nga xam ne Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour borom daara ji bàyyi na ko ci ginnaaw loolu waral nag di dox ba yegg si tey jii ci édition 2025 muy 8e édition gannaaw bu ñu tëbalee année corona yi nga xamante ne jotuñ ko woon def ci la ñuy toll ci 8e édition ci journée daara Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour Sy borom daara yi incha allah ñu war koo amal le 11 janvier 2025 bii ñu dëgmal muy samedi bii di ñëw bi delsee yaakaar na samedi bii di ñëw direct incha allah lay doon muy le 11 janvier di ci woo mbokki jullit yépp programme bi nag ni muy tëddee waxtaan la woo xam ne waxtaanu xam-xam la waaye lu jiitu waxtaan ba xale yi nga xamante ne ñoom la ñu tàggat fii ñu jàng alquran ba mokkal alquran danañ fa tari ak alquran bi jëmmal fa li nga xamante ne moom mooy dajakaay bii di jàngukaay bi li muy génne ci ay produits ak li muy génne ci ay kàngam ñi mokkal alquran ñu mën leen a fésal foofu suñu noppee danañ fa wàcce aussi ay kàddu yi nga xam ne mooy kàddu autorité yi war a jàll ak kilifa yi gannaaw loolu nag buñ ko weesoo danañ ñëw ci waxtaan woo xam ne wu am solo la muy thème boo xam ne moom la ñuy def chaque année ñu ut benn thème bii bi ngi nekk al madrasa al mujtamaau raqmi dawrul madrasa al quraniya fi bina il qudrati ala tamyiz muy li ñu tuddee la société numérique
le rôle de l'école coranique dans la construction de la capacité de discernement maanaam nit ki société bi ñu nekk nga xam ne mooy société numérique di jëm ci téléphone yeeg réseaux sociaux yeeg la ca aju naka la école alquran di former nit ki préparer ko ba nga xam ne dana gis lu baax mu jëfandikoo ko ci internet bi la ca bon mu bàyyi ko naka la xale bi war a mën a xàmmee lu baax mu jël ko lu bon mu bàyyi ko fa ban technique lañ mën a jaar ba yar xale bi ci loolu alquran ban rôle la ci def loolu moo war a nekk thème bi incha allah ki ko war a waxtaan nag di suñu mbokk di boroom xam-xam di professeur Ousmane Ndiaye ñu miin ko ci maam Ousmane professeur maam Ousmane Ndiaye ñu miin ko ci asfiya yi mu fay def ay waxtaan yu am solo ci maidatul Quran incha allah moo war a traité thème bi bu paree ci thème bi danañu jox suñu sëriñ Maam Malick nga xam ne moo fiy teew wuuti fi magam sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ak sëriñ Habib mu jël kàddu waxtaan ci turu famille bi waxtaan ci turu kër gi tabarakallahu mën a ñaanal njaboot gi ñu delluwaat kon lii mooy programme bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene déroulé incha allah ci tënk ci journée bi bis bi nag bi ñu xoolee càmbar ko gis ne jaaru nañu delloo ci njukkal ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour di liggéey ci la ñu xalaat ne nañ ko dara jaale ki nga xamante ne mooy suñu wayjur imam al Hadji Assane Cissé bi nekk Thiès nga xam ne muqaddamu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour la njabootu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour la takkoo ak moom ànd ak moom liggéey ak moom ci lu baree waaye xam ko dëgg-dëgg xam ñu dara jaale ko bis bi te yaakaar naa ku ko dara jaale ku mel noonu yelloo na ñu dara jaale ko ñu jël xoolaat tamit ne daara joo dugg am na ñoo xam ne am nañ fa rôle bu rëy mooy ñuy tuddee yaayi daara te suñu daara ji am ko suñu yaay ay liggéey jiite ko di ci def rôle bu am solo mook soxna yi muñ ànd ak ci koñ bi ñu ne kon nañ ko jël tuddee ko yaayi daara bu départemental bu Tivaouane ñu tuddee leen ko te ci leen jiite di suñu yaay soxna Fatou Kébé moo leen jiite ñu darajal leen bis bi ñoom it incha allahu taala ngir gën a fésal rôle jigéen ci biir école alquran yi ci biir daara alquran yi kon mbokk yi ñu ngi ci woo mbooleem jullit mbooleem fu waay nekk rek ñu ngi lay woo ci bis bi incha allah le 11 janvier à partir de 9h lañ bëgg programme bi démarré nga xam ne balaa 14h di jot wala fu ñu fay yegsee rek ñu mën a teqalikoo ñaanalante ci jàmm mën faa jëriñoo loo xam ne danañu jëriñ suñu àdduna ak alaxira mbokk yi kàddu yaa ngi noonu di delluwaat di baalu ak ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di la jox rendez-vous rek incha allah samedi incha allah. Cheikh Ahmed Tidiane Sow. tabarakallahu Cheikh Ahmed Tidiane Sakho waaye tabarakallahu sunu sëriñ Cheikh Hadj Malick Sy Sow tabarakallahu mbokk yi ñu leen di wax ne nag bis bi mu ngi noonu tabarakallahu noonu mu ko waxee di samedi 11 janvier 2025 fii ci Fogny ci daaray Maodo Sow waaye mbokk yi nag du ñu lim loolu ba àgg te woowu ñi ki nga xamante ni mooy le premier magistrat de la ville di le maire Demba Diop Sy borom Sabador bi ñu ngi lay woo ci bis boobu kuy def bisu Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji boo ca wooyee Demba Diop Sy wàcc nga tabarakallahu di ci woo Abdoulaye Ndiaye Ngalgu taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu nga xamante ni jàmbaar la tabarakallahu ci xadara Cheikh Seydi Hadji Malick Sy waaye ñu ngi ciy woo Mouhamadou Diagne ci Mbeng président bi nga xamante ni moom mouvement boobu ñu tuddee TBF waaye ñu ngi ciy woo tamit Abdou Ndéné Sall surtout Demba Dior boobu ñu ngi ko ciy woo di woo Seynabou Gueye Touré la présidente du département de Tivaouane ñu ngi woo tamit ki nga xamante ni mooy honorable député ki nga xamante ni mooy Grace Faye di ci woo bépp autorité bu nekk ci dëkk bi ñu ngi lay woo ci bis boobu incha allahu rabbi di leen jox rendez-vous le 11 janvier incha allahu rabbi 2025 à partir de 9h fii ci kër Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu